sur cette question kese la mais nañ def bloc nag ci ginnaawam ne ko ànd nañ ak yow ci lii parce que tey maa ngi lay wax ni la gis naa démb façon xataraayu bu ne ak tey jii ci suba gi ci presse internationale bi ci ay organisation yoo xam ne jug nañ taxaw ne waaw góor jigéen ñi Sénégal seen ay droit dañ koy salfaañe dañoo am loi boo xam ne dañoo doubler peine ba nangam ak nangam lu nañu wax ko donc ñooñu bu ñuy kaas man ni ma ko waxee mënuma xëy di kaasandoog ñoom donc fi situation bi toll Ousmane Sonko ñëw au pouvoir ñaar mooy am mooy da ngay ñëw nga constant wala nga ñëw changer say wax waxeet Ousmane Sonko ñëw ci contexte bu difficile ak li ma la wax ci conséquences yi lii mën a indi. mu ñëw taxaw assumer waat position boobu ak clarté sëñ bi amul ambiguïté. amul wiiri amul layami. kan li ma leen ma benn homme politique wala waxuma sax premier ministre homme politique ci Sénégal bu mës a am discours bu clair ci homosexualité ni li ngeen dégg démb ci assemblée nationale bu ñu naxante li ma leen ma nit amul ça n'existe pas gars yi dañoo